tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour ki di Daouda Ngom di actuel ministre de l'environnement ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne amal nañ ay audit daal di koy jëmale ci contrat d'armement bi nga xam ne waa régime président Macky Sall signé woon nañ ko fi te mu toll ci 45 milliards de francs CFA te ne képp ku laale wala nga daal di taqe ci coow loolee daal di ci amal ay luubal te nañ la yóbbu ci kanamu yoon daal di jël daal di méngoog li nga daal di amal daal di koy dégg sa jëmm si li ni mel ki di Daouda Ngom ne lu leer ba am moom mooy que ne contrat d'armement bi nga xam ne signé woon nañ ko ci régime président Macky Sall te ñu jaaree woon ko ci ministère de l'environnement bi nga xam ne moom la Abdou Karim Sall géré woon ne contrat boobee secret défense la ne li ni mel moom moo sabab ci dossier boobee lu ci mën a daal di wax jëmale ko dans le fond waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci contrat boobee ku ci nguuru réewu Sénégal lëkkaloo woon te muy Boubacar Ima ne kookee dafa daal di teg di la waa réewu Sénégal ndax ne kookee di Boubacar Ima di akub homme d'affaires nigérien di akub bandi international la ginnaaw ba mu buggee signé moom ak réewu Sénégal contrat boobee dafa dem ci benn israélien buy uyoo ci turu David Benzekin daal di koy wax que ne pour moom ci wàllu boppam mu ñëw daal di signé moom ak réewu Sénégal contrat boobee bu ko defee dina ko daal di fay xaalis bu ko defee kookee di David Benzekin daal di génnee boppam ba mu set ci contrat d'armement boobee bu ko defee kookee di Boubacar Ima daal di continuer di traité ak réewu Sénégal par intermédiaire kookee di David Benzekin si li ni mel nag kookee di David Benzekin dafa nangu woon li ni mel moom moo sababoon mu daal di ñëw ci réewu Sénégal daal di signé contrat d'armement boobee ba noppi daal di dellu foofee ca Israël daal di fay toog transaction yi ci doon topp xaalis bi di doon dem directement ci Boubacar Ima nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci audit yi nga xam ne état bi jëmale na ko ci 45 milliards d'armement yooyee daal dinañuy gis que ne kookee di Boubacar Ima ci armes yi nga xam ne moom la waroon a livrer réewu Sénégal daa bëri ay armes yu bëri yi nga xam ne ay armes yu baaxul la ay armes yu défectueuses la jëloon daal di koy jébbal état bu Sénégal waaye tamit ne am na ay véhicules ay oto yi nga xam ne kookee di Boubacar Ima da ko waroon a jébbal réewu Sénégal te ne ay voitures yu défectueuses la maanaam ay oto yu baaxut la jëloon daal di koy jébbal la état bu Sénégal nee nag sëgëm contrat d'armement boobee nga xam ne dafa daal di toll ci 45 milliards de francs CFA contrat boobee akub contrat secret défense la ne mënu see daal di xuus bu baax a baax waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku ci amal akub ñaawteef te ñaawteef boobee ñoom gis nañ ko ba noppi yoonu réewu Sénégal dina lu daal di oolu ñu daal di jël daan ñu méngoog ñaawteef yi nga amal ñu daal di koy teg sa ndodd ginnaaw li ni mel ci di Moussa Seck di akub artiste comédien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb waa DIC daal di nañ koy teg loxo daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier ba ñooñee daal di koy mujjee placé sous mandat de dépôt coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw ba fi coronavirus dugg see woon te li ni mel juróon ay lënc financier jëmale ko ci ay patron d'entreprise yu nekk ci réewu Sénégal li ni mel daa sababoon état bu Sénégal signé woon ak convention daal di koy dippee convention de l'état et des employeurs si li ni mel nag kookee di Moussa Sène dafa tëggoon akub deal nas ay pexeem ba daal di escroquer réewu Sénégal xaalis bu takkoo takku deal bi nga xam ne moom la kookee di Moussa Seck amaloon moom mooy que ne dafa dem daal di créer ay entreprises fictives maanaam ay entreprises yi nga xam ne ci papier rek la daal di exister waaye boo wàccee ci terrain bi doo leen fekk foofee si li ni mel nag kookee di Moussa Seck fexe woon na ba état bu Sénégal daal di koy jox lu tolloog 8 millions de francs CFA mu daal di koy jël daal di koy lekk waaye nag ci mbir moomee ginnaaw ba nguur gu bees gi ñëwee ba tàmbalee ay audit jëmale ko ci fonds Covid 19 yi si leen daal di gisee que ne kookee di Moussa Seck daa amal li ni mel ñu daal di koy wax waa DIC ñooñee dem daal di koy cueillir këram ba noppi jël ko daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier ñooñee daal di koy placer sous mandat de dépôt ginnaaw li ni mel
kii di Moustapha Ndiégue Sarré di ministre de la formation professionnelle et porte-parole du gouvernement ginnaaw ba mu génnee daal di fësal que ne Moustapha Ba di ancien ministre des finances ci régime président Macky Sall dañ ko rey ci ay circonstances yu trouble foofee ca Paris li ni mel daal di ne sabab ñu bëri daal di génn daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. kii di maître El Hadj Diouf di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal bokk na ci ñu génn daal di àddu ci li ni mel. kii di maître El Hadj Diouf nag ne kooki di Moustapha Sarré kàddu yooyee mu daal di yëkkati kàddu yu garaaw a garaaw la kàddu yi nga xam ne la responsable du ko mës a daal di yëkkati ci voie publique bi. donc ne lu war procureur de la république moom mooy mu daal di autosaisiru daal di oolu kookee di Moustapha Sarré bu ko defee mu ñëw daal di layoo jëmale ko si ñu rey kookee di Moustapha Ba ca France comme ni mu ko daal di waxee. ginnaaw li ni mel kii di Yacine Fall mi nga xam ne moom mooy jabaru Moustapha Ba yëkkati na ay kàddu tamit daal di sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di oolu kookee di Moustapha Sarré ngir mu daal di dem ci kanamu yoon daal di layoo ci kàddu yooyee mu yëkkati daal di wax que ne Moustapha Sarré dañ koo rey ci ay circonstances yu trouble foofee ca Paris ndax ne autopsie bi du li ni mel la daal di fësal. donc ne bu fekkee ne kookee di Moustapha Sarré dafa xam lu kenn xamul ci réewu Sénégal lu war yoonu réewu Sénégal moom mooy ñu daal di koy oolu mu ñëw daal di leen di wax lim xam te kenn xamu ko. ginnaaw li ni mel tamit pôlu avocat Moustapha Ba yi ñoom i tamit seen sàkkuteef moom mooy yoonu réewu Sénégal daal di oolu kookee di Moustapha Sarré di ministre porte-parole ci gouvernement bi ci kàddu yooyu mu yëkkati woon daal di koy jëmale seen client bii di Moustapha Ba ndax ñoom ne kàddu yooyee kàddu yu garaaw a garaaw la te yoonu réewu Sénégal da ko war a daal di càmbar si mu daal di oolu kii di Moustapha Sarré. waaye tamit ginnaaw ñooñee kii di Gabrielle Kane di akub féministe bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu bu baax a baax kii di Moustapha Sarré. kii di Gabrielle Kane ne kookee di Moustapha Sarré génnaat na daal di wax que ne da doon samp laaj en tant que citoyen simple jëmale ko ci deewu Moustapha Ba bi. waaye ne képp ku suivre vidéo bi nga xam ne si la kookee di Moustapha Sarré di àddoo ne di nga gis que ne kookee affirmation la doon amal maanaam daa wax que ne kookee di Moustapha Ba dañ koo rey ca Paris. donc ne kookee di Moustapha Sarré ginnaaw ba mu njëkkee woon génn ci réewu Sénégal daal di wax président Macky Sall chef de gang mu jur polémique mu daal di wax que ne à titre personnel la doon wax waaye waxeewul woon titre porte-parole gouvernement bi ne kookee tamit amalaat na waxeet. donc ne lu war yoonu réewu Sénégal tamit moom mooy mu daal di koy oolu daal di koy déglu ci kàddu yum daal di fësal jëmale ko ci deewu Moustapha Ba bi. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.